ne morom ki waaw xéewal yu rëy yii alal yii ba ko yàlla di séddale ana ñun boobu fu ñu nekkoon lu tax yàlla joxut ñu ci morom ki di nitu yàlla koo xam ne xalaatam yépp ci yàlla ak xéewalam ak mbaaxam la jëm jàpp ci loxoom dem ci benn hôpital fekk way feebar yi ñañ fa entré xeetu feebar bu ne ñii seen bopp a ngi toj ñii seen tànk ngi damm ñee ngay sukuraat mu ne ko waaw ana nattu yi ak jafe-jafe yi yépp ba ko yàlla di sédd ñi boobu ana ñun lu tax tegun ñu ko gis nga ni mu ko tourné wan ko ne ko yow yaa yittewoo àdduna moo tax ngay xoolee waaye la jaadu woon nga xool ñi nga féetee kaw tane leen ak ñi yàlla teg ay jafe-jafe te gënoo leen mu mënoon laa teg lu toll ni lim leen tegtal wala lu ko gën a diis te defu ko kon lu am solo la moom Abu Suleymaan ad-Daraani wax ju mel noonu la doon wax lépp lu mu xool rek dana ci gis xéewal gu ko yàlla defal waaye dana ci gis lu ko mën a waar lu ko yokk ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala al Fudayl ibnu Iyaad bokk ci as-salafu saalix moom it waxoon na wax joo xam ne sëriñ bi indi na ko ci bunt bii ñuy jàng wax nañ ko léegi muy alfikratu miraatun turika xasanaatik wa sayyiaatik xalaat seetu la boo xam ne daf lay wan say xasanaat moom la sëriñ bi wax léegi te loolu daf lay bégloo nga gën a farlu di la wan say sayyiaat ragal loola ngir nga dellu gannaaw jàjju walis mooy yàlla walis lépp lu yàlla gërëmul mu yaxal fii ne wabnu abi jamrata faxlu diini radiya anhu llahu kulla xiini nassa bi anna alfikra fi lazmaani afdalu lacmaali lidil imaani id cilmuna alqatciyu laysa yaxsulu illa bi fikratin bi zihnin yaxqilu ibnu abi jamra di boroom xam-xam bu mag di kàngam di kuy ci diine ji yàlla na yàlla gërëm ko nee na toog di xalaat mooy jëf ji gën ci jëf yi waxoon nañ léegi nag xalaat jëf la day jëfi xol xam nga ne jullit bi ngir nga doon jullit rek lay jiitu mooy sa xol dëggal yàlla dëggal risaala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu jëf la joo xam ne xalaat moo la koy may la ca toppaat nag mooy loola nga yëg dëggal ko ci sa xol nga tudd ko ci saw làmmiñ mu doon seede sa diggante ak yàlla waaye sa diggante ak jaami yàlla yi ibnu abi jamra moo tax mu ne kon xalaat mooy jëf ji gën ci koo xam ne ku gëm yàlla la ndax xam-xam bi nga xam ne qat'i la ilmul yaqin la wala aynul yaqin la wala xaqul yaqin la féete kaw mënoo koo am mukk lu dul ci xalaat id ilmuna al qat'iyu laysa yaxsulu illa bi fikratin bi zihnin yaqilu wa hakada al imaanu laysa yasduqu illa biha aydan ala ma ttafaqu imaan muy gëm yàlla du doon lu sax ci xol xam nga gëm yàlla wax ko ci làmmiñ yomb na waaye dund ko bam fees ci ab xol jaxasoog ay cër jaxasoog deret loolu mooy dëgg mbir ma waaye mooy la jafe moom la alquran doon dàqal aw nit ñu tudd baat seet yi rek jàpp ne ñoom gëm nañ yàlla qaalatil arabu amanna yàlla ne qul lam tuuminu walakin qulu aslamna walamma yadxulil imaanu fi qulubikum imaan googu ngir mu dugg ci seen xol lu leen koy may mooy xalaat kon bu ñu yaakaara ne dañuy toog ne gëm nañ yàlla ci suñu làmmiñ rek tudd nañ baat seet yi ci suñu làmmiñ loolu moo ñu def ay dëggi jullit dañuy juum loolu benn maqaama mu njëkk la rek waaye dëgg mbir yi ma ngi ca gannaawam ma ngi ca gannaaw yi ginnaaw moo tax ngay jàng ci alquran wax ju rëy yàlla di wax ne yaa ayyuhal ladina amanu xoolal yéen ñi gëm yàlla ba noppi mu teg ren aminu gëm leen yaa ayyuhal ladina aminu ndax am ngeen imaan ci làmmiñ waaye imaan bi na dugg ci xol na fees ci xol na jaxasoog cëri yaram yi na jaxasoog deret yi ba mu doon loo xam ne duñ mooñaale ci yow la dara du la tàqale ak moom loolu nag la la koy may mooy xalaat moo tax mu ne gëm yàlla du dëggu lu dul xalaat dafa jiitu te ki xalaat ba am yaqiin door a gëm bokkeewul ak ki ñu wax rek badihatan mu gëm walaysa tasdiqun wala imaanu bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka misli liimaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi ngëm yàlla gi mat
mooy gëm yàlla gi nga xam ne dafa ñëw ci gannaaw xalaat. imaan ak tasdiq gi ñëw gannaaw xalaat bokkewul ak imaan gi nga xam ne wala tasdiq bi nga xam ne moom badiha la dafa ñëw rek ci wax nañ la nga doyloo liñ la wax daal di koy gëm te xalaat bu xóot jiituwut ba nga am yëg-yëgu ne lii nii rek la mën a demee. sëriñ bi continué di wax ci yiw ak njariñul xalaat wax ne wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain waxoon na fee ne xabaar nañ ne moo gën jaamu yàlla at tey nag afdalu moo gën min ibadati dahr sa jamono yépp boo ko doon jaamu yàlla te doo jëfandikoo xalaat jaamu yàlla goo xam ne daa ànd ak xalaat ak lu mu néew néew moo gën jaamu googu nga xam ne fees na sa jamono yépp te àndul ak xalaat loolu asar la boo xam ne bu ñu nettali la muy lu wér jëlee ci sayyidina abdullah ibnu abbas radiyallahu anhuma wax na ne julli ñaari ràkka yu ànd ak teewlu ak xalaat moo gën fanaanee julli moo gën yendoo julli dëkkee julli sa jamono yépp te xalaat boobu ak teewlu googu doo ko def looloo tax sëriñ bi wax ne wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain idil fata ida tafakkara qawi imaanuhu xaqiqatan kama ruwi nit ki nu mu gën a xóotalee ay xalaatam nu mu gën a sóoboo gën a lab ci géeju xalaat te xalaat bi yépp nag mooy xalaat ci mbindeefi yàlla yi xalaat ci kéemtaani yàlla yi di xam kàttanu yàlla ak man-manam ak sañ-sañam di gis ay xéewalam xéewal yu rëy ak sàmm gi ko yàlla di sàmm li ne ci àdduna ci musiba ak jafe-jafe yépp yàlla di ko ci musal di ko ci aar loolu mooy dëgëral sa gëm moo lay jëmee ci nga sopp yàlla moo lay jëmee ci nga xam yàlla moo lay yeggale ci péeb yàlla ba ci la yaqiin di amee ci sab xol idil fata ida tafakkara qawi imaanuhu xaqiqatan kama ruwi wa dahara alxaqu lahu yaqiina fa yaxtawi safaa wa tamkiina yàlla nettali nañu kenn ci ay yonentam ibrahim xalilullah alayhi salaam nga xam ne moom bi mu màggee gisul lu dul aw nit ñuy jaamu xërëm toog gi mu toog di jëfandikoo xelam ci la xamee ne lii ak réer la ak sànku la ndax xërëm yi ñu jaamu amul njariñ du jariñ du lor ci la ko weddee gis na ci mbindeef yàlla yi lu gën a rëy xërëm nga xam ne bu jaamu am mbindeef jaadu woon tax ñoo gën a yeyoo ñu jaamu leen gis bidiw yi ni ñu ko alxuraan nett leen ne sama borom a nga ne bidiw yi soox mu ne luy soox ak a feeñ loola du yàlla ëllëg mu ne weer wi kon mooy yàlla beneen yoon jant fenk mu ne jant bee gën a rëy mooy yàlla waaye dem na ba xelam yóbbu ko may ko yeggale ko ci yaqiin mu xam ne yii yépp ay mbindeef la dara du ci yàlla dara ci yii rek ay du yàlla yépp ay mbindeef yàlla la ci la dellu ci yàlla tàllal yàlla ñaari loxoy xolam ñaan ko yàlla gindee ko ba boole ko ci ulul azmi min ar-rusul boole ko ci yonentu yi gën a màgg ci yonentu yi mas a yónni ci kaw suuf moo tax sëriñ bi wax ne wa quwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari quwatul imaan sa kàttanu gëm yàlla doole yi gëm yàlla dëgëru gëm yàlla mi ngi toll ni sa xalaat toll ku la gën a xóotu ci ay xalaat gën laa gën a dëgër ci ak ngëm ku la gën a xóotal ay xalaatam ak gëm yàlla gën a dëggu sa ngëm gën laa dëgër ci ak ngëm wa quwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari mu ne kon fa adimi nadara bu dee xam nga li mi nadara fi miraati fikrin ma al xalwati fil awqaati na ngay saxala xool bul teggeeti sa bëti xol del xool jamono ju ne ci seetu bi mooy lan mooy fikru xalaat sa bëti xol bu mu teggeeku ci seetub xalaat saxala xool ci seetu bi maal xilwa ànd ak wéet jullit bi dafa war di wéet jël ci waxtoom loo xam ne da koy jagleel boroomam bàyyi àdduna ak bagage yi àdduna wéet ak boroomam di teewlu di xalaat màggu yàlla loolu faw jullit bi di ci yar boppam ba tàmm ko
looloo koy dimbale ba fu ko sharia soxlaa ci teewlu lu mel ni julli mu war a teewlu màggu yàlla ci julli gi yépp loola da koy yomb daf koy yomb lool. waaye ki nga xam ne moom balaa jéem a xalaat ak a teewlu rek mooy daa kàbbar di julli dëgg-dëgg du ko mën sax ci julli gi dana ci lot. kon di jël sa waxtu di xalwa di wéet ngir di wéet ak sa borom di xalaat ci kéemtaanam yi di xalaat ci mbindeefam yu màgg yi ak yi nga war a xalaat yépp loolu dana la may sa xol tàmm na teewlu miin na ko ba ëllëg boo kàbbaaree di julli day yomb ci yow lool nga mën a teewlu yàlla sa xol du génn julli gi benn yoon. kon na ngay saxoo xool ci seetu boobu nga xam ne mooy seetu xalaat waaye ma al xalwa wala ma al xilwa ànd ak di wéet fil awqaati boo ko defee rek yabin laka al xaqu hunaaka yaa qalil li annahu sababu iqaanil qalil nee na dëgg dana leer fi yow dana doon loo xam ne du luñ lay wax ngay gëm waaye day doon loo xam ne lu sax ci sa xol lay doon ba boo ko bëggoon weddi sax doo ko man yabin laka al xaq foofa la dëgg di biree foofa la dëgg di leeree ndax xalaat boobu ak wéet googu di xalaat sababu iqaanil qalil mooy sababu wóolóog mooy sababu yaqiinuk yonent yàlla ibrahima alayhi salaam ni ko alquran waxee wali yakuna min al muqinin ngir mu bokk ci ñi am yaqiin te ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenam njëkk yàlla di ko yónni bari woon na lool lu mu daan daw àdduna ak waa àdduna di dem xaaru xiraa ay fan di wéet xaaru xiraa bu fa toogee du gis lu dul ay kéemtaani yàlla yu rëy moo xam jëmmi montagne bi ay wetam bu téenee du gis lu dul asamaan seeg mbindeef yi ci kaw dëgg-dëgg kooku moo wéet moo mën a teewlu màggu yàlla ba ab xolam fees foofu la ko jibril fekk wàccee ci moom alquranul karim fekk yàlla préparé na ko ci ay xalaat laabal na ab xolam ci àdduna ak li ci biiram mën naa dégg ko waxyu yàlla bi yàlla jox ko alquranul karim ala alxabibi wa alayhi wa ala jamiihim azka salaami man ala mu teg ci wax ju am solo fikri min al yaqini fi saatin waxidatin fi ddiini maa laysa yaxsulu lahu walaw abad jamia dahrihi bi gayrihi abad toog di xalaat ci benn waxtu mën nga cee am yaqiin ci diine yaqiin boo xam ne boo doon jaamu yàlla sa jamono yépp te àndul ak xalaat doo ko mas a am kon sa dëgg-dëgg tomb la bunt la boo xam ne bu yitteel la bu jullit ñi war a gën a bàyyi xel la jaamu yàlla yi ngay def yépp bu dee julli du sëgg ka siggi ak taxaw ak a toog ak yi ngay jàng ak yi ngay tari am na ci solo lool waaye lubbi julli mooy teewlu gi ngay teewlu ak di yëg màggu yàlla di jëfee ndigalam gëm ne àdduna bii ngay dund ak lu soxla yeeg yitt yi bari bari sa boroom dafa am ci yow cër bu rëy di ko jox ab cëram waaye bu fekkee yow sa xol yépp dafa lab ci àdduna say xalaat doo ko jëmale ci yàlla sa julli yépp rek weesuwul ku taxaw di léeg-léeg mu sëgg léeg-léeg mu siggi di toog a ko jóg waaye xelam génnul benn yoon ci àdduna ak ay bagaasam ak ay yitteem loolu dëgg-dëgg day mel ni diine ju woyof la joo xam ne aw xott rek lay gën a nirool waaye lubbu diin bala nga koo am bala nga koo yëg dund ko te loolu moom la lislaam soxla ci yow moom la yàlla soxla ci yow da ngay doon koo xam ne da ngay xalaat te sab xalaat nga bañ koo teg jëmee ko ci loo xam ne luy sànk la bañ koo jëmee ci dëgg-dëggi jëmmi yàlla ji nga xam ne moom xam ko mooy réere ko ku la gën a réere yàlla gën laa nangu ak réereem kooku mooy ki la gën a xam yàlla ba tey mu wax fii ki nga xam ne mooy xalaat fa yatayassaru alayhi diinu kama bihi nassal fatal fatinu bëri na lool tey ci jullit ñi ñoo xam ne diine kallu la dafa diis gàng ci seen kaw ñàkk pexe moo tax ñuy xëy di woor ba ngoon amuñ benn yëg-yëg seen diggante yàlla ci koor gi ñuy woor bëri na koo xam ne julli ga muy julli sax waxtu wi jot na naa julli gaaw te génn ci naa julli rek gaaw te génn ci naa julli te tàggoog warte foofu nga xam ne tegu na sama kaw awma ci benn pexe nga xam ne loolu lu métti la lu diis la ci moom
ba muy joxe alalam ngir yàlla wala ma ngay génne asaka wala ma ngay xajit daanaka coono ba ak yem cay jànkuwanteel ci jafe-jafe loola rek lay yëg na ko def rek te mu wàcc ko. loolu li koy yóbbee jullit bi mooy xol bu dul dund, xol bu sàgganee lu mu waroon a fonk te mooy di teewlu yàlla ak di xalaat màggu yàlla, di jëfandikoo xelam ba mën a am xam, mën a am ràññee, mën a am ak yaqiin nga xam ne la muy def bu dee julli la loola day doon bànneex boo xam ne mooy gën a rëy gën a neex ci moom bànneex bu mën a doon ci bànneexu àdduna. bu dee koor geeg jaamu yàlla bu mu mën a doon yëg-yëg bu mel noonu la ci am, yëg-yëg bu mel noonu la ci am day doon loo xam ne fa tabaarakallaahu day yëg ne moom mi ngi ci aljana, mi ngi dund aljana doonte mi ngi dund. moo tax mu ne fa yatayassaru alayhi diinu, kii xalaat diine day doon ba nekk ak wisru, nekk lu jàppandi, nekk jàmm, nekk xéewal, nekk aljana ci moom. kama bihi nassal fatal fatinu ibnu saidin aljihbisu daymaani alayhi sarmadan rida rahmaani. mu tekki ne lenn ci nit yàlla yi dañ koo laaj, wa baaduhum ajaaba xiina qiila bima arafta rabbaka aljalila lahu bi naqdiya jamia matara min alazaimi tafakkar tadfara. benn nitu yàlla dañ koo laaj, yow naka nga def ba xam yàlla? mu ne bañ a sàgganee dara, bañ a neenal dara, lépp lu gaar rek danaa ko naqdu, danaa ko càmbar, xalaat ci biir ak bitti, xalaat ci ba am ci ay natiija yu leer naññ. lii rek moo ma yeggale ci yàlla, moo ma xamal yàlla. sëriñ bi nag teg la ci yoon ne la wa xayru mal abdu yakunu daa fikar fiihi samaawaatu wal ardu fil xabar. li gën ci li jaam bi di xalaat mooy mbindeefu yàlla yi, rawat na maanaam ci mulkullaahi ak malakuutuhu, mbindeefu yàlla yu màgg yu rëy yi nga xam ne kattanu doomu aadama ak man-manam, lu mel ni asamaan yi, lu mel ni suuf yi ak mbindeefi yàlla yu màgg yépp. te loolu mooy alquran, waxoon nañ ko ci ba ñuy tàmbali, inna fi xalqi samaawaati wal ardi, ci xalqu gi, bind gi, ak kan moo bind lii, lu tax mu bind leen, xikma bi mu leen bindee ak kàttan gi mu leen bindee, man-man bi nga xam ne ci lay doxalee lii muy doxal. loolu mooy li gën ci li nga xam ne yow jaam bi yaa ngi ci xalaat. boo xoolee yonente yàlla Ibrahim ba muy dàggisanteeg buur boobu weddi woon yàlla di woote uluhiya, alquran dañu ko nettali, alladi xaaja ibrahima fi rabbihi an aataahu llahu almulk id qaala ibrahima ba muy wax ak moom waxut ko ci jëmmi yàlla ji, waaye da koo delloo ci lim xam, mooy ci mbindeefi yàlla yi, xamal ko ne yàlla mooy ki bind dee ak dund, mooy dundal, mooy rey. kooka bëgg féttéerlu wane ne moom am na doole, bu ko neexee rey, bu ko neexee dundal. Ibrahima bàyyi ko foofa delloowaat ko ci yeneen mbindeef, delloo ko ci jant bi ak fi muy fenke ak fa muy sowee, lépp rek ay mbindeefu yàlla la koy wan yoo xam ne doomu aadama ak lu mu kàccoor ak lu mu réer dana xam ne man-manam ak pexeem yeggu fa. loolu ngay fekkaat ca yonentu yàlla Muusa alayhi salaam ba muy dàggisanteeg noonu bi yàlla ba Firawna di ko laaj, wa maa rabbul aalamiin. Firawna moom nit la, am ñu ko jàppe yàlla di ko jaamu, ñii jaamu xërëm, ay përëm ak ay weñ ak suuf, ay fëriñ, lu ne dañ ci defar ay yàlla di ko jaamu, wala ay bant. loolu la doon laaj Moussa, yow sa yàlla ji ci ban matière la bokk, wa maa rabbul aalamiin. Moussa delloo ko ci mbindeefi yàlla yi ne ko rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma, mooy borom asamaan yu rëy yu màgg yi ngay xool, mooy borom suuf su màgg su yaatu su rëy fii ak li ci diggante bi. ba Firawna continuer di ko laaj ak di wax ak nit ñi yëpp, la ko Muusaa di tontuwaat yëpp rek da koy delloo ci lan, ci mbindeefi yàlla yi. kon wa xayru mal abdu yakunu daa fikar fiihi samaawaatu wal ardu fi lxabar. benn wa baadaha fikratuhu fi nniami li annaha tazidu xubbal munimi. gannaaw loolu